حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ni nañu fexe ba organiser tariqa Tijani ba yi nga xam ni mooy fay turux yëpp ëllëg bañ ko fay moom waaw lu Cheikh Tijani Chérif prédiroon la nee na bala axiru zaman bu ñu ci nekkee nii dugg ci nekk ci biir axiru zaman àdduna dem bay waaji tukki mais lépp luy tariqa di nga dem ba gis ni dootul exister ti waaw te pourtant ñi ko sampoon ay wali la waaw ñu bari nag dañu defa ni dafa am mouvement yu koy fay fekk mouvement du ko fay ñoom ñooy dem ba fay seen bopp Cheikh Tijani dafa ni yu koy fay il faut ñu teel ci jóg te mooy ñu bañ jël tariqa delloo ko ci njaboot delloo ko ci sant delloo ko ci sët di ko doon abada waaw Cheikh Tijani loolu la njëkk tere Cheikh Al Hadj Malick wax na ko publiquement mooy baat bi mu ni dajale njabootam yëpp ñu toog mu ni sama kër santul si yàlla la sant waaw kuy bay ci waaru yàlla rek ci nga bokk waaw boobu réalité la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani jël Mouhamadul Habib di Seydi Ahmed Chérif ni ko duma la def sama xalifa te muy doomam xàq waaw mu ni ko te bu ma génnee àdduna na nga dellu ay numaat yi mu ni ko lu tax mu ni ko boo fi toogee bu ñu la deful xalifa yi def la imam waaw te bu ñu la defee imam topp la bu yàggee ñu ni njabootam la nangam wax ba yàgg la ma doon bañ yëpp ñëwaat waaw bi Mouhamadul Habib jaaxlee laaj ko le pourquoi mu ni ko parce que yonent bi na ma tànne noonu lay tànnee waat ci biir tariqa Tijani waaw ndax dañu bëgg yay fay ëllëg mu bañ ci bopp waaw ndax boobu la mu doon jàngan mooy tànk loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir tariqa bi tariqa boobu du fay moom waaw waaye bare na tey taalibe yaakaar dara dem ci kër fekk ko fa fekk du ca borom kër ga du ko sañ ci kër ga waaye fa toog ca kër ga mu defe ni moo yor la borom kër ga yore woon looloo tax waaw te Sénégal nag ni ko Maodo daan waxe dañu bëgg aada waaw Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Yarama Sayyidi Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Wa sang bi est le seul remède pour une âme vivifiée sans écueil et la rédemption du cœur. Kurwa sang bi est le seul remède pour une âme purifiée sans écueil et la rédemption du cœur.